ñu ñëw fii si benn atelier tailleur boo xamante ne mi ngi tudd KD Couture KD Couture ñoom ñu doon ñoo xamante ne dañuy yëngu si mbirum ñaw te ku tudd tailleur tudd événement ñu nekk fii si KD Couture sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di bëggoon xam yéen naka ngeen dundee événement 18 safar bi ak clients yeeg ñaw beeg yooyu noonu daal. waaw ñu ngi sant yàlla bu wér waaw clients yi tamit ñoom rek lañ am quoi wax dëgg fa yàlla te tamit bis nit ku ñëw bàyyi lépp xam nga ñëw si yow bëgg lu rafet tamit yoon la quoi nga taxaw si quoi jox la tiisam bu cher yoon la tamit nga fas si tamit defal ko lu rafet loo xam ne ni da si kontaan quoi. clients yi ni ñu doon ñëwee si événement ba léegi demee na noonu ñuy ñëw bu baax a baax. waaw sant yàlla rek sa wërsëg moom toujours moom day ñëw moom. léeg-léeg doo leen si am jafe-jafe si tissu yi comme client jël tissu ngeen réeral tissu bi wala mu ne bi ma la joxoon du bii ak yooyu noonu léeg-léeg loolu du leen dal. non loolu moom dalaguñu ko waaw. dalul ngeen waaw dalaguñu yéen seen stock bi ngeen di jël si ñaw da ngeen koy yamale fenn boo leen yemee ba fii ku ñëw ngeen ne ko fees na wala lan. non tamit ku andi sa t-shirt dañ siy bind sa tur. yaa ngi dégg bind tamit sa modèle bi ngay ñawlu lépp photo après nag ber ko à part quoi daa nga ko yoreel loolu noonu quoi à part. léeg-léeg doo leen dund jafe-jafe comme léeg-léeg maanaam soxna yi ñu jox la tissu ban la joxee tissu ñu yegg ba màggal ga naan la sama yére pareegul ñu jour màggal ñu ñëw toog fii di xaar seen yére pour nga naan ko xaaral ma chiffrelé ko xaaral ma def si bouton xaaral ma def si nangam jafe-jafe yooyu léeg-léeg doo leen ko dund ak client yi. non loolu comme ça ni bu la dalee yow yaay sonal sa bopp quoi comme ça tamit boo jëlee loo xam ne nii da nga koy def tamit amaana tamit loolu noonu problème yooyu noonu doo ko am quoi. wax dëgg fa yàlla comme ça boo jëlee loo mën a liggéey rek. kon yéen li ngeen mën a liggéey rek ngeen jël yamale ko doo leen dool dara si suuf. si noonu la demee nag. waaw nan ngeen di dundee événement bi da ngeen di noctambule di liggéey si guddi bi yëpp nii balance wala lan. waaw dañuy liggéey si bëccëg bi di liggéey tamit si guddi kon si fu mu toll nii commencé ngeen di liggéey guddi. waaw guddi gi ba ay 4 heures wàcc. ban heure ngeen di wàcc. ay 4 heures du matin 4 heures du matin ban heure ngeen di xëy. ma xool ay 6 heures 7 heures noonu. ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba bu baax nag di rafetlu seen liggéey di leen ñaanal yàlla mu defal leen jàmm màggalu jàmm ba li ngeen di séntu ci màggal gi yëpp suñu borom defal leen ci jàmm yokku leen bu baax a baax a baax. yéen seen jaay yi nan lay demee si événement bi daal yi ngeen di jaay. waaw événement yi moom ñun Colobane la ñuy jóge léegi bu ñëwee dañuy exposé fii nii mais fi la ñuy nekk ba après màggal gi mais. wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax chaque année fii la ñuy lal waaw. ni ngi dox ak seen nu mu war a doxee dëgg-dëgg. waaw noo ngi sant xam nga Sénégal moom jàpp te bàyyi rek waaw mais nag bu ñu nee suba la màggal ak jouru màggal gi ak après bi ci la njaay mi mais pour le moment nii ci installation ngeen ñu fekk gis nga ñoo ngi wékk affaire yi di lal xam nga di nettoyer bagage yi di wékk mais sant rek lépp moom lépp ci safar gi la rek xéwali sëñ bi la. mais nag noo ngi sant bu baax prix yi daanaka cher na wala cher. waaw prix yi nag moom am na dàll yu cher am na dàll yu yomb moom boo amee 6000 di nga am dàll 7000 8000 ba 15000 xam nga même dàllu 2000 3000 sax am na fi moom saa boo ñëwee daal loo bëgg di nga ko am même dañuy jaay ay yére chemise góor saag yi xam nga lépp am na bagage yëpp am nañ ko dañuy lal nag te pareeguñu mais bagage yëpp am na fi. daanaka léegi boo xoolee yéen kon journée bi fi ngeen di nekk. 24 heures sur 24 waaw ñun 24 heures sur 24 fi la ñuy nekk. guddi gi palace buñ ko installé ba pare lampe yi yëpp ay tàkk ba bët set dañuy jaay équipe lañ yor bu ñuy nelawee ñii di liggéey bu ñuy sonnee ñi ci des relevé leen ñuy liggéey. noonu lay doo leen fi teg ay dàll ngeen gis ay patte manqué wala nga gis kuy jël ay dàll. waaw loolu moom xam nga du mën a ñàkk. loolu moom du mën a ñàkk parce que li ñu naan ñiy gàmmoo ak ñiy raas dem am na ñoo xam ne moom xam nga màggal si indiwu leen loolu mooy seen métier sàcc moo leen indi mais nag kun ci gis moom xam nga mooy loolu kun ci gisut it ñu xam ne noonu la mën a demee mais loolu mënul ñàkk ci liggéey bi moom faw ñu di la sàcc. waaw Baye Fall ñi ngi ñëw di jënd téléphone di jënd chargeur nit ku nekk ngay seen nag màggal gi li mu waral moo demee noonu quoi màggal di nga seen di nga gis daal ba gis lu la yéem waaye boobaa da ngay maanu rek at xool fi ngay teg sa tànk di xam ni moom màggalu borom Touba moom ñëpp fiy daje màggal gi ni muy doxee ñi ngi koy gis même place bi ni muy doxee ñuy sant borom Touba bu baax a baax di wax ni nit ñi matuwaay bu nekk nañu duggee ci place bi ku ci nekk at sa comportement ku ci nekk at sa jikko ndax suñu borom dafa bind te yemalewut nit ku nekk sa jikko fii nag mu dul moo fi nekk sama grand frère la moom moo fi jaay mi ngi jaay nag mais moom suñu borom may na ko xol boo xam ne xolu muñ la quoi bu du woon ak loolu dina jàppante ba sonn ndax dangay jékki-jékki dégg tey suba rek moo si mujj
am na ko fi ñëw léegi ni ñoom seen 8 téléphone lañ ramasse loolu nag mu doon lu doy waar ñuy wax ne nit ñi ngi salteel màggalu borom Touba gi ndax boo dikkee ba jëmm ku tedd ki muy borom Touba at këram gi at dëkkuwaayam bi boo dikkee war nga sellal waa ndax màggal gi waaye waroo ñëw di salteel bëri na fi nag ñuy ñëw di màggal si mais bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw di salteel loolu lépp rek ñu koy santee borom Touba te xam ne borom Touba moo ñu ko defal quoi oui. yéen màggal gi fii yor-yor bi bëccëg bi nii clients yi bu ñuy ñëw nii daanaka boo xoolee ñu si bëri est-ce que léeg-léeg du ñu ñëw di jéem a teg tentation di fi indi ay faux billets ak yooyu léeg-léeg doon am jafe-jafe yooyu. waaw parce que loolu moom ci Sénégal la bokk ndax parce que dafa dem ba lëmbee Sénégal faux billet moom motuwaay yi ngay am moom mooy nga am machine suñu borom nag dogal na ni fii bëri na fi ñu fi nekk ñoo xam ne dañuy yor machine quoi boo indee xaalis bala ñu koo jël dañ koy dugal si machine bi xool ko. en plus tamit caméra yi mi ngi dox loo def si place bi lu ne dañ ko gis si caméra yi. place bi dañ fi def ay caméra. dañ fi def ay caméra waaw. oui. caméra yi daanaka day fonctionner 24 heures sur 24. 24 heures sur 24 du fay. màggal gi da ngeen di veiller wala lan. non màggal gi dañuy liggéey ba 3 heures du matin ñu wàcc dem pause toppatoo gan yi xoolaat kër gi ñëwaat yeggaliwaat liggéey bi. li ñu xaw a métti fii maanaam saret yi ñiy taxaw ci télé bi dañ leen a defut maanaam comme ay doomu aadama dañuy sonal trop. boo yu ndaw yi nii wax naan maanaam dañuy gens ak dañuy def li dañuy def laa ñooñu ñëpp dëkkuñu ci nekkuñ ci arab bi arab bi ñi fi nekk di liggéey te liggéey tax leen a yëkkati ñu yor seen i kër ñu ngi ci arab bi di liggéey fula ak fayda gensuñu tuxuñu sàcc ñu fenuñu ñii gens ñoom seen wàllu bopp xam nañ ko léegi nag bu ñuy jéggi fii ci jéggikaay bi ci kaw tali bi dañuy sonal yenn saa ñu lay jàpp di la laaj ay xaalis yoo xamante ni saa duñ ko def leen sonal foofu ASP ñoo ñuy sonal ASP ñoo ñuy sonal foofu noonu ñaata lañ leen laaj yenn saa yi ay 2000 yenn saa yi 3000 xam nga mooy loolu te yooyu yëpp seretum mbaam xam nga ne bu xëyee wàcc wala xëyagut am xëyam demeegut noonu nga ñëw di ko laaj ay 1500 ay 2000 3000 yooyu xam nga ne yaa ngi koy lor te lam cay lijjante kas néew lu mu yóbbu ca kër ga lay lijjante mais du question ko leneen. xanaa yéen daggaluñu leen ay këyit pour màggal bi. non fii moom amu fi Touba daal moom am na fa mais fii nag amu fi moom Mbacké moom amu fi Mbacké moom ñun dañuy juuti chaque jour 100 francs la ñuy dagg juuti waaw. seen paas yi ñaata lay toll léegi fukki dërëm la xam ne fukki dërëm am na loo xam ne mënoo ko cee génne. fu waay mën a dem fukki dërëm fu waay mën a dem fukki dërëm la waaw kon nag am na loo xamante ni nii moom mënu suñ sañoon nag maam ñun dinañu jàppale bu baax a baax xam ne borom sereet yi dañuy liggéey foowuñu folowuñu léegi ñiy fo nag ñoom seen wàllu bopp ñoom xam nañ ko nan leen seppi ci seen biir mais nag borom sereet yi foowuñu folowuñu. waaw liggéey pour taaral jigéen ñi rek taaral jigéen ñi rek doxal ba mu baax rek waaw. instant yii lu ñu la fekk ngay def nii lan la nii. xef la xef. soxna yi dañuy poser ay xef. waaw ay wee ay tatouage make-up lépp la ñuy def. lépp lu mu rafetal jigéen rek ñu ngi si moom. tatouage bi mooy maanaam comme nan lay mel. fuddal la rek moom la ñuy wax fuddal. moom la daal yéen chaque jour da ngeen fii nekk di liggéey. non ñun moom Dakar lañu jógee quoi Magal lañu fi ñëw wala Kazu Rajab. waaw yéen Dakar ngeen jóge ñëw fii. waaw Magal ngeen fii ñëw wala Kazu Rajab. waaw fii ngeen di nekk ba ban heure. ba après ba jouru Magal bi la. ba jouru Magal bi la. jouru Magal. waaw 24 heures sur 24 ngeen di liggéey wala. waaw jour kay ñëw waaw. waaw. léeg-léeg doo leen am ak jafe-jafe ak soxna yi comme léeg-léeg nga def benn soxna comme nii rek mu ne la yaa gaañ nga ma fii wala nangam. non léeg-léeg doo leen ci am ay jafe-jafe. non affaire yi moom boo ci yàggee moom doo gaañee moom. mais xam nga ku jàng moom il faut que. ndax léeg-léeg dañuy gis ngeen di utiliser objet yi point yoo xamante ne soxna yi dañ ko maanaam nga jël ko di ko kii si bëtu nit noonu léeg-léeg ñoom duñ si xaw a ragal. non sax boobu boo ci yàggee moom xam ko moom doo ci gaañ nit quoi. surtout ñun ñi nga xam ne ancien lañ si. yàgg nañ fay ñëw quoi yàgg nañ ko liggéey. kon yow da ngaa yàgg si métier bi daal. yàgg naa ci. def nga si ñaataat. def naa ci ay 15 ans. la ma yàlla fay barke Modou Mbacké lii du neen bu doon neen fal ba tey jeex na barke Modou Mbacké aja dugg si leen wàcc leen tali bi dugg si ruq bi wàcc leen tali bi laa ilaha illallah kaafatan kama yuqatilunakum kaafatan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum lu waay tànn 300 aja ñëwee leen nii yow lan ngay wanteer nii. ñu wanteer kay yaa ngi koy gis ay collègue ak i tubooy la ñaata ngeen koy jaayee. looy tànn 300 la ñuy jaayee 300 francs. waaw yéen fan ngeen jógee ñëw jaay si fii. Dakar ngeen jógee da ngeen fii def ay ñaata fan doo ko dem. ñun ay 15 jours yooyu wala fii ba gàmmu rek. njaay mi ngi dox. non instant yii moom moo. boogul noonu. noo leen def ak sàcc yi léeg-léeg ñuy sàcc bagage su jàmbur yeeg yooyu noonu. waaw baax yaay moom mënu ñàkk il faut léeg-léeg ñu dompat ñu si suuf. te doo yëg quoi. léeg-léeg boo leen si jàppee kenn nu muy demee. non jéggale rek xam nga rek suñu Bamba woote. juuti bi ak police yeeg yooyu ñëwuñu fi di leen sonal ak yooyu. juuti moom dañuy dagg mais police yi moom. daanaka ngeen di dagg juuti. 150. di wut lu ñu yóbbu ca njaboot ga waaye car macha allah police sonal nañu trop dañuy dikk yóbbu ñu waaye nag am na yërmande ci benn côté suñ ñu yóbboo ñu xam ne ñun ay jigéen lan
dan ñuy jéggal ñun jigéen ñi jox ñu sunu bagage góor ñi ku ne ñu laaj la 2000 francs ndax xam na ne ay borom kër lan te ñaqateed rek la ñuy dunde buñ xëyee ñëw ci marché bi wut luñ terale njaboot gi rek moo nu fi indi waaye bu doon leneen la ci sunu kër yi la ñuy tëdd man ay serviette laay jaay ak i peignoir heure yëpp lay dox wala la man moom avant màggal gi laa ko bi nu umee koor laa fi ñëwoon waaye serviette yi moom day dox mais bi nu waajee màggal gi léegi nit ñi daa mel ni danoo tollu njëndum sarmet mi te ci leen ko gën a wàññi ndax ñi ngi daa jaay sarbet 1500 bi màggal gi jub see léegi sarbet 1000 francs la ñuy jaay mais teewul dëgër na torop daal dëgër na torop waaye yàlla na sëñ Fall yokku xéewale waaw xam naa nag ba danoo bëgg a jënd bagage yi néegi ak affaire yooyu ndax gan dan ne teeru ko teral ko ndax Serigne Touba rek moo woote ci Serigne Touba kenn rek la kon bu wootee danoo war a defaral gan ñi ba nu service jënd kaas yu rafet jënd napp yi rafet teral gan ñi te xam ni gan moom manees na koo teral lu ne ba mu des nettali xam naa loolu la rek mais xam naa après dinañ jënd mais moom instant bi moom sarbet yeeg peignoir yi moom tekk la def ak kol yi waaye ñi ngi sant sëñ Fallou léeg-léeg yi ngay jaay sàcc yi déedéet duñ leen si xaw a sonal man moom bi may jaay benn bis la ma sàcc mu sa sàcc muy ku jigéen ma jaay ko ñaari sarbet mu tegale ñetti sarbet waaw mu tegale ñetti sarbet mais ba ma xoolee ba xam ne jigéen la may jigéen dama koo dabee fële ma ne ko soxna si naa def mu ne ma ne ko ñetti sarben nga jël mu ni ma ñaar ñu dàqale ko muy ñett mu jox ma sama sarben ma wan ko ginnaaw ba nii may waxee ak yow ñaar ak ñett yëguñu ko. maanaam am na 2000 montre seen 2002 montre der bi 800 lañ koy jaayee. bu dee jaaru baaraam 300 jaaru baaraam 400 500. ça dépend daal amul kii daal amul prix daal. njaay mi est-ce que mi ngi dox si événement bi. njaay mi nii sant yàlla mu ngi raam ndànk-ndànk rek daal. am nañ yaakaar ne nag moom dina baax. waaw client yee ngi ñëw ndànk-ndànk. waaw client yi ñoom ñu ngi ñëw moom kanaa daal dëkk bi xaw a kii daal waaye daal léeg-léeg doon am jafe-jafe si sàcc yi. sàcc yi xam naa ñu ngi leen di bàyyi xel nag. waaw ñu ngi leen di bàyyi xel moom. waaw léeg-léeg duñ leen xaw a sonal léeg-léeg ñu jël sa jaar wala yooyu. ñoom ñi lay gën a sàcc ay jigéen lañ wala ay góor. man moom sama njaam wax dëgg yàlla moom xam naa ne moom ñëpp mu ngi nii daal am na yooyu taalaatan daal ay jigéen moom daa ñuy jël yoo xamante ni moom mënoo fekkee wala mënoo comprendre parce que dañuy ñëw waxaale bi jëlaale bee boole ci daal ñëpp duñoo ragal yàlla lépp daal mën ma koo calcul waaye daal xayma xam naa ne daal moom ñu ngi si sant yàlla moom bu baax a baax moom yaa ngi siy mos dara daal waaw ñu ngi siy mos dara moom metti rek naaj bi tàng ñu jóge ba Thiès ñëw di liggéey si fii ni ngeen posé nii jigéen ñi léeg-léeg doole si am ay jafe-jafe ngeen jël xef teg ko si bëtu jigéen mu ne yaa ngi may gaañ waaw dañuy dal léeg-léeg da leen dal pose bii nii buñ la koy posal doo xef da ngay téye say bët ndax bët daa sensible dañuy dal nag lu baree bari xool ci suuf buñ lay posal dañ la naan nga xool ci suuf bañ a dóor say bët ndax boo xoolu ci suuf tey jii bu ñuy def nii lii bi pour teg pose mën na laa gaañ te xam nga ñun ñaanuñu yàlla di yàq bëtu jàmm ndax suñu métier la mën nañ ko dañ ñu koo jàngal ba ñu mën ko moo tax ñu ber suñu daara di ut lu ñu amal suñu bopp daal tey jii ku ñu bëgg a xañ métier bi day métti ci ñun du métier góor nag mais góor ñee ñu ko gën a bëgg jamono ji fii ñu toll nii góor ñee ñu ko gën a bëgg waaw. yow pose xef rek ngay def wala lan. man damay pose xef damay tatouage damay make up. léeg-léeg seen prix yi day abordable. waaw. ban heure ngeen fii nekk ba ban heure. dañuy xëy fajar ñëw fii. dañoo jógee Thiès ñëw ba fii. suñu benn kër xarit moom lañ nekk nii. këram lañ nekk bu ñu xëyee toog foofu posal waa koñ boobu doog a génn ñëw marché bi wër marché. waa jàmm rek ndax ñun ay góor ñu jàngal lii ñuy def nii tey ji bu ñu demee ba koy ñoo leen ko jàngal. góor ma ko jàngal man Babel coiffure Thiès. góor man moo ma ko jàngal ma génn dem liggéey ak góor yàgg ci moom moo jàngal ma métier bi ma xam ne dama koy tàddeel te liggéey bi doxul ci moom ndax dama yori njaboot moo tax ma génn di liggéey sama liggéey bopp bu ma neexee dem bu ma neexee toog du ma ko tàddeel moo tax ma arrêté foofu génn di liggéey sama liggéey bopp bu ñu génnee dañuy dem marché central taxaw foofu di buuxante xale yu góor yi suñuy waay lañu suñuy xarit lañu. lu tax nga ne léegi doo liggéey ak góor. parce que liggéey bi moo dul benn kuy sëy amee njaboot munoo nekk ak ñu sëyut xam nga góor ñi kenn mënu leen a téye te ñun dañoo amee njaboot heure yi ñuy wàcc ak li ñu bëgg yow mënoo koo def ndax boo xëyee yaa ngi xool sa njaboot di bale di raxas toppatoo leen doog a mën a liggéey bu leen arrangé wul ak client yi fa ñëw buñ la fa fekkul tamit mooy loolu dañuy yàq seen liggéey lu baree bari te dañuy basé wu ci yow moo tax ku ci nekk boo mënee sa métier rek dangay ber sa daara dem xoole leneen
bala li nga moo ber sa tëdd daara nii yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax. waaw maa ngi ciy gis sama bopp ndax bu ma amee xam ne maa ko may sama bopp bu ma amul xam ne aw ma. góor yi lu tax du seen liggéey. parce lu que tax lii tey boo ñëwee fekk góor di ko def may dégg ñu naan góor yi du seen liggéey jigéen a ko war a def. léegi lii mooy pause yëfi jigéen la foo fekk ay pause ay defar bopp loolu góor moomu ko. ku nekk la nga moom. waaye jamono ji ñu toll daa mel ni góor ñi ñoo ñu gën a bëgg suñu métier ñun lu ñu war a def góor ñee ñu ko gën a bëgg dañoo toll ci jamono jooju góor ñi ñun suñu métier góor ñee ñu ko gën a bëgg ñoo ñu ko dàq léegi jamono ji fuuf junni yoon. lan nga leen di conseillé. waa ñu jàpp te woo bàyyi rek ndax sous métier amatul sous métier moom amul sous métier amul fenn dañ jàpp te woo bàyyi rek. kon yéen seen liggéey bi da ngeen siy liggéey nii est-ce que dañ leen di bindal ay certificat médical bindal leen ay këyit yooyu est-ce que da koy jar. bindaluñ ñu dara. da ngeen di ñëw rek di liggéey. dañuy ñëw rek toog. juuti yi da ngeen koy fay fii chaque jour. man de fayaguma fi juuti ndax fii bees laa. waaw Magal yi ci Magal moom ñu ngi siy sant sëriñ bi wér-wér ñu ngi yëngu bu baax moom ñu ngi sant sëriñ bi wér-wér moom bu baax. ñu ngi koy sant Magal yi maanaam boo leen matelas yi par prix la wala lan. waaw matelas yi par prix la ndax am na matelas yu mag mooy double yi am 2 places am yi benn place bu ci nekk dafa am ay catégorie commencé 5 centimètres ba 7 ba 8 ba 9 ba 10 ba 20 waaw ci la yem moom. yan matelas moo si gën a dox si Magal bi. matelas yi nag moom yi ci gën a dox daanaka xam naa ne matelas yu mag yi moom dox na double yi comme matelas yu mag yi ak comme matelas yu ndaw yi benn place yi daal xam naa ne moo ciy gën a dox moom. léeg-léeg doo leen am gàllankoor seen diggante clients yi fii. waaw gàllankoor moom suñu diggante clients yi xaw nañ ko am comme ndax yokk gi matelas yokk ñu ci bëri comprendre nañ ko loolu moo tax xam naa ne dañ ci xaw am gàllankoor léeg-léeg ndaxte bu njëkk matelas yi dafa xawoon a gën a yomb daana fi jar lu mel ay 60 000 bu mag beeg yooyu noonu waaye dafa yokk goo xam ne yéemi na da nga ci gis client boo xam ne si sax da ci ñëw di ci wax yoo xam ndax barki démb rek am na ci koo xam si nii daanaka xaw ci jàppane ci moom ci mel noonu ndax dañuy wax mu ne ma Magal Sëñ Bamba gi ba leen ci yokk du war leen cee wàññi maam bu Magal ñëwee ngeen koy profité maam te fekk na demewul noonu xëy na moom gis-gisam la wax waaye matelas yi moom fu muy jógee fa la yokko waaw loolu daal moom xam naa ne bokk na ci li ñu xaw a gàllankoor léeg-léeg ndax dafay gënoon yomb moom wax dëgg yàlla waaw waaye nag moom teewul ñu ngi sant sëriñ bu wér-wér mbooloo bi fii ñëw daanaka bëri na lool tàngoor bi ventilo tam gis nañ ngeen teg ko fi lu bëri si ay ventilo di ko jaay ventilo itam ndax dox na waaw ventilo yi moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi ci sant sëriñ bu wér-wér wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaay moom waaw ñu ngi koy jaay bu baax a baax waaw ñu ngi koy jaay bu baax a baax moom di sant sëriñ bu wér-wér ndax Magal gi moom Fall Ndiaga dañ ciy sant rek ndax moom lépp daal mi ngi taw feexe moom waaw lépp mi ngi taw feexe moom wax dëgg yàlla macha allah waaw lépp mi ngi taw feexe ventilo yi itam par prix la ventilo yi par prix la amit pari dafa am ay qualité ndax dafa am ay marque bokkuñu ndax am na ay Infernal ay Maxi ay Crown yëpp da ciy am ci biir ventilo yi ay xeeti marque la am na tamit yooyu taxaw mooy wax surpé yi ak mirar bi tafe ak falafañi bi nekk ci kaw yooyu yëpp dafay am seen heure seen heure xëy heure wàcc bi na muy demee maanaam si màggal gi ak avant màggal ba léegi noonu lay mel seen wàcc ak heure wàcc bi ak heure xëy bi waaw xaw naa am différence nag heure wàcc bi ak heure xëy bi ndax bu dul màggal gi moom daanaka dañ teel nañ maam lu mel ay 8 heures daal daanaka gën ngaa naaj 8 heures demi 9 heures la ñuy xëy incha allah mais bu dee màggal gi moom dañeen teel a xëy te dañu guddee wàcc ndax waxtu suñu wàcc jotee dañ fi nekk ba minuit jàpp 1 heure te lu màggal gën a jub si ñuy gën a guddee waaw waaye bu dul màggal gi moom bu ñu fi nekkee ba 21 heures 22 heures rek dañuy daal di wàcc léeg-léeg doo leen am jafe-jafe si sàcc yi nga xam dañuy del si place yi di jël matériel jàmbur bi waaw sàcc yi moom xam naa ne Sëñ Tuubaa dimbaleegun nañu ci wax dëgg yàlla amaguñ ci jafe-jafe moom ndax xëy na visinage bi mate na ko te it maam yu ci bëri ñu ngi koy bàyyi xel daal ba ndax kuñ gis sax sa kanam neexuñu wala sa jikko neexuñu moom bu soobee Sëñ Tuubaa dañoo daal dégagé moom nga jóg fi léegi waaw sant Sëriñ Tuubaa rek ndax nuñ moom ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ ko fas yéene defee ñun moom transport bu yokkook bu wàññeeku lañ yemale lañ daan liggéey rek ci lañ fas yéene def ndax ñun lañ fekk si ci dañ leen a war a teral loolu la wax. léegi yéen oto yi léeg-léeg boo leen fi buñ fi ñëwee di defar seen pneu léeg-léeg doo am jafe-jafe sa diggante ak ñoom. non ñun moom duñ mosuñu am problème ak ñoom. defar bi dina jël temps wala du jël temps. non ça dépend rek ci liggéey bi ñu ko war a liggéeyal waaye pour mu jël temps moom non ñun duñ ko ci sabablu. ban heure bi maanaam la liggéey bi di gën a dox si période màggal bi. bu ne suba la màggal wala après màggal. ci lay gën a dox ci lay gën a mbir mi ban heure ngay xëy fii. man maa ngi ñëw ay 9h. yan heure ngay wàcce. incha fan yi nag moom yaakaar naa dañuy fas yéene continuer moom. da ngeen a fas yéene def nii blanche. waaw nekkal ko ci sëñ bi rek ba keroog ñu am digalul wàcc ñu wàcc. incha allah léeg-léeg doo leen am jafe-jafe guddi bi si liggéey bi ak lumière problème lumière ak. non dina am mais nag ñun yàgg nañ ko ndax bi ñuy ndaw ba léegi ñu ngi ciy yëngu. moom dañ cee tàggat suñ bopp. même fi mu toll nii yaakaar naa ba ma dalee jël emprunté ak léegi. mu fàttaliwu ko moo ko daal. mel na man maa koy gérer ba màggal gi jeex daanaka. di sant Serigne Saliou bu baax. ndax daanaka ñun lu ñu am rek moom la ñuy yëngu
ci ndigalam itam ci moom la ñuy dox ca dañ ni murit jëf jël la waaye ñun moom dañoo doon ndongal sëñ Saliou dañ koo liggéeyal ba nga xam ne yaakaar naa ne am nañ ngërëmal sëñ Saliou kon nag moo tax ku ñu mën di fekk si rek dinañ la may kanam gu leer dinañ la may dal itam ba boo ñëwee di nga xam ne daara ji moom daaree sëñ Saliou waaw lu wér la. waaw ñun dañuy def transport si màggal gi waaw di ko préparé bu baax nag ak gan yi waaw. seen paas yi ñaata lay demee. paas yi course bi 200 la. waaw course moom fii 200 la moom bu xawee sori 300 mais fii soriwul en 100%. ba boo xoolee su ñuy yokk paas bi si période événement yi. non am na ñoo xam ne danañ ko yokk nag mais fii moom. nun dimbalee gan yi ba nu feeñ. loolu la ñuy ut. léeg-léeg doo leen am ak jafe-jafe ak homme de tenue ñi nekk ci circulation policiers yi. waaw danañ am jafe-jafe circulation bu baax. bu fekkee am na ñoo xam ne nii da nga daw circulation bi ñu lay laaj ay quittance wala ñu lay laaj ay kayitu moto yoo xam ne sax si màggal gi sax warul nekk ndax taluñu ko et puis danañ la wàcc tali bi doo daw si tali bi lu bëri. waaw loolu moom mooy xaw a. léeg-léeg dañ leen wàccee si tali bi ne dox leen si boo leen wàccee si tali bi noo leen di def. bu ñu wàccee si tali bi ak client bi moom dañuy sonn danañ sonn trop. nan ngeen di def ba yóbbu client bu boobaa. waaw bu fekkee ñun fi leen dëkk ñun moom dana am possibilité pour gaaw yóbbu client bi pour mu mën ak duñ sonn noonu mais xanaa gan yi ñoom ñooy gën a sonn. waaw moto yi day dem ba fii ba jumaa ja. moto yi boo demee fii ba jumaa ja danañ la jàpp parce que buñ la jàppee ñu ne la sëñ bi dafay ay moto te xam na sëñ bi sax xamul luy moto. xamul luy Jakarta mais li ma jaaxal mooy que ne sëñ bi day aaye moto te bu la joxee 6 000 nga téye bàyyi moto mu dem loolu moom daf ma jaaxal bu baax a baax waaw. da ngeen di fay 6 000 ñu doog leen jox sa moto. waaw man lu ma jaaxal mooy que ne bu ñu jàppee moto dañ naan sëñ bi moo aaye moto te buñ la joxee 6 000 wala 5 000 nga bàyyi moto bu mu dem kon kooku doxewul kon digal sëñ bi bu aaye moto nag boo jàppee moto bi fourrière ko. yéen ak ñi nga xamante ne nekk si kaw tali bi di dawal muy taximaan yi ak kalandoo oto yi léeg-léeg du am jafe-jafe seen diggante ba ñuy mel ni ku leen bëgg fël. waaw loolu day am mais fekkee fii nii moom am na moto yu bëri yoo xam ne miir nañ leen boo leen laalee da ngeen taxaw ngeen ko sax et puis booy yi tamit am nañ ay permis waaw et puis am na ñoo xam ne jubóo nañ ak ñoom baax nan boo waree génn ñun la booy bul génn taxawal waaw parce que ñun ñëpp ay doom ndey lan waaw. événement bi nan ngeen koy liggéeyee 24 heures sur 24. événement bi danañ liggéey. bu xawee guddi ñu dem tëdd nelaw noppalu après buñ xëyee ñu ñëwaat.